lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu mbokk yi ni seetaan ñoo ngi fii tey ci màggalu Soxna Momy Mbacké bintu Xaadim Rasul ñëw fii nga xam ne fi la turandoo yi nekk Soxna Momy mii ñuy jàkkaarloo muy Soxna Momy sëñ Njóogu ak Soxna Momy sëñ Abdou Latif ak mboolem Momy yëpp Soxna Momy sëñ Assane bu Sangeen mboolem fii ñu toog ni daal ku ngeen fi gis xam leen ne Soxna Momy lañ ko tuddee ñoom nag ñu ngi nii toog ci seen màggalu bàjjan gi di ko màggal Soxna Momy ñu bëggoon ngeen sànni ay kàddu taxawaay bi ngeen di taxaw ci màggal gi ak màggal gi seen màggalu bàjjan bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ñaanal suñu bopp jàmm den ko ñaanal di ñaanal mboolem ku nekk sa nekk ci groupe télé bi rek sëñ Saliou ñu ngi lay siyaare bu baax di la nuyu di la jot am nuyu bu baax di la siyaare bu baax di sant bu baax nag ci bis bu màgg bu tedd bi ñu bokk fekkee ca tal ko te di ko defal suñu bàjjan Soxna Momy bintu Xaadim di ko jox njukkal ndax mënuñu koo fay sax xanaa dañ koy njukkal rek ndax suñu yéene weesu na li ci moom turandoo yëpp na ñu ngi àndandoo takkal nii nag àndandoo doon wenn say fas yéene bis bi noonu jagee rek ñu fas yéene teewal suñu bàjjan fas ko yéene def lépp loo xam li mu bëggoon rek mooy ànd doon benn nekk ci yoon siraatal mustaqim nekk ci ak jub ak jubal loolu rek la bëggoon ñu fas nañ ko yéene ñun ñëpp ñu ngi ci fas yéene ci li mu bëggoon rek ci njiitu Soxna Momy Lappé ak Soxna Momy Galas moom sëñ Fallou ak Soxna Momy sëñ Abdou borom dër wi ak Soxna Momy sëñ Abdou Khadir ak Soxna Momy sëñ Moutala mi ngi nii toog ak Soxna Momy sëñ Momy baax baay ak Soxna Momy sëñ Saliou Soxna Momy Lappé mi ne mooy suñ moo ñu teewal fii moom la ñu àndal moom ñoo fi nekk ñu fas yéene nekk ci liggéey bi daal fas ko yéene liggéey bi nag weesuut leen lu may nekkal suñu soxla si rek lépp lu ñu war ci bis bi daal ñu fas ko yéene def ñun turandoo yi te xam ne ñun ñoo ko moom lu fi waaye def rek ñun nga ko defal ñu ngi tàllal loxo ñëpp di sant ñëpp itam di leen ñaanal ci liggéey bi ak pas-pas bi ñu am ak yéene ji ñu am ci liggéey bi di ñaan suñu borom yàlla nañu yàlla defal tawfeex ñu fekk ko ay at ci barke Seexul Xaddim te lépp luñ ci def ren ji bu déwénee ñu def lu ko oyos ci barke Seexul Xaddim jërëjëf. màggal ko tudd jàng alxuraan ak xasida ñaata kaamil ngeen jàng ak nan ngeen ci programme. waaw màggal gi de moom bi mu tàmbalee bi nga xamante ne weeru koor yu teru na rek ki lañ ko tàmbalee jàng kaamil di def ay basmala di def ay salaatu ala nabi di ko jox di ko addiyaal borom kaamil yi moom kenn ku ci nekk rek yaa nga beru ci sa kii di jàngul ay kaamil ndax man mi li ma jàngul kaamil mat na téeméeri kaamil ak ñaar Soxna Momy Lappé mii lim jàngatu ci kaamil xamu nu mu toll sax Soxna Momy sëñ Moutala mi noonu mooy mu ci nekk rek yaa nga beru ci béréb di def loo xamante ne ngir sa yéene sa bàjjan loo xam ne mënoo koo fay ndax suñu bàjjan dañoo bëggoon lool bëgg ñu bëggaay woo xam ne ñëpp xam nañ ne Soxna Momy amul sago ci aw turandoom ba tax na lu waaye def ci moom rek doo ko mën a da koy xeeb basmala yee itam liñ ci def ci ay junni lañ ko def kenn xamu nu mu toll salaatu ala nabi noonu xasida yéen ñi ngi ci booba tey maa ngi nii téere bi mooy seede ñu téere moom da lay jàng fi ndax moom loolu la bëggoon ndax xam la rek la ñu daan def lool kenn ku nekk jàngal na la lay sa faratay li nga suñ borom santaane ci yow muy faratay ak jàngal ñu xam alxuraan jàngal ñu xam-xam kon amul leen luñ ko fay lu may di ko defal di ko ñaanal suñ borom dolli ko leer di ñaanal soxna gàddu Buso ab taam suñ borom dolli ko ay xéewal di ko ñaanal suñ seexu naa tam di sant soxna Baali mi fi nekk itam mook soxna Maam Faty yàlla na leen fi yàlla yàggal te wéral leen bu baax barke Seexul Xaadim ñu ànd ko ñun ba faaw ñu ngi sant ñëpp daal di ñaanal ñëpp yàlla nañu yàlla dolli jàmm jërëjëf. jërëjëf mbokk yi kon fii ñu nekk nii mooy turandooy Soxna Momy yi Soxna Momy bi moo wax boo ne Soxna Momy Mbacké ñu wuy la boo ne Soxna Momy Bousso boo ne Soxna Momy Joxaane wala sant woo mën a am rek boo dikkee fii boo wootee Soxna Momy ñu wuy la kon Soxna Momy te daayiram baa ngi nii turandoom yaa ngi ni ñoom it di ko màggal ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.